McDonald's. Lucky. Tay. Wala mën na wax sax fan yi yépp suñu xol neexul suñuy nelaw néew na suñu xalaat bëri na te dara warul ko nag lul diis gi nga xam ne am na ci réew mi muy ay bakkan yoo xam ne rot na fi kon dama doon ñaan balaa ñuy dugg ci waxtaan bi rek ñu daal di def une minute de silence jagleel ko suñuy doom ndax ñi fi faatu ñëpp wala ñi ci faat ñëpp ñun lu ñuy doon ndaw mat nañu doom tey jox nañ ma liste boo xam ne jeexagul ndax ñi ngi confirmé ñi ngi xool ñeneen ñi yiñ ci tudd ba am confirmation waaye liste bi ñu jotagum mat na dèjà fukki nit benn bakkan bu rot rek ci anam ku mel nii nga xam ne dañ koo faat musiba la ci réew mi rawatina nag buñ nee tey mat na fukki bakkan bakkan yooyu nag mooy ku ñuy wax Baye Cheikh Diop amoon fukki fan fukki at ak juróom ñaar 17 ans ñu ngi ko faatee fii ci Yëmbël Cheikh Coly amoon ñaar fukki at 20 ans ñu ngi ko faatee ca Bignona Famara Koudiaby moom it amoon ñaar fukki at 20 ans ñu faat ko Bignona Pape Sidy Mbaye amoon moom it ñaar fukki at 20 ans ñu faat ko fii ci Kër Massar Sadio Camara am fukki at ak juróom ñett 18 ans ñu ngi ko faatee Diaoubé Mansour Thiam moom it am ñaar fukki at 20 ans ñu ngi ko faatee fii ci Ndakaaru Alassane Barry amoon fukki at ak juróom ñaar 17 ans ñu ngi ko faatee fii ci Centenaire ci Ndakaaru Moussa Dramé amoon fanweeri at ak juróom 35 ans ñu ngi ko faatee ci Ndofane Bourama Sané amoon fukki at ak ñaar 12 ans ñu ngi ko faatee Bignona ak Modou Ndiaye nga xam ne moom lañu mujjee xibaare ñu faate ko tey fii ci parcelle Assani ci anam yoo xam ne ñaaw na fu ñaawa yem kon ñu ngi leen di ñaanal borom bi xiire leen xaare leen àjjana may ñaan nag ñi fi nekk ñëpp journaliste comme participant ñu taxaw def une minute de silence jagleel ko suñu rakk yooyu ak suñu doom yooyu jërëjëf maa ngi jox suñu sëriñ Mansour Diamil mu jagleel leen ay ñaan yoo xam ne xaasatan la yokku barke rek comme yàlla def mu teew fii te di suñu sëriñ ñu jox ko micro bi rek mu defal leen ñaan. ñaan yàlla mu naam da leen si déggu kaw saa bu ko doon waxoo benn bu nekk fan nga gis ñu ngi ñoom ci seen diine waaw ñeneen ñi nga xam ne bokk noonu ñoom diine bi def seen prière waaw man dii miin naa ko parce que je suis le co-président du conseil mondial des religions pour la paix wala ñuy def lu nekk bu nekkee ñaan ci seen diine.
يا عازم الذاهب عن المصاري وشريكي وجزيري وصحابتي والود وعنق الحق أبدا وصمد في حياتك الأبدية أن بسطة الحياة من حياتك فأنت باقي فلقى لك بقاء أولى عن مالك اللهم مرفوض بك الحفي الذي إذا نطق به لعبد كفير واسترهم بسيرك الجميل الذي سطف به نفسك حتى دعا انحرافا ولا يدن تصل اليك في مماته اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله جميع الاحوال ولا تحتاج الى جميع الخطيئات جميع السيئات يا ان كان بينك وبينهم ما في اخطاء بعد الموت امين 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 jërëjëf kon dinañu essayer tënk waxtaan bi ci lu dul gudd trop gannaaw bi ñu delloo nuyu sénégalais ñuy seetaan yépp di nuyu ak di gërëm kilifa réew mi kilifa diine yi kilifa aada yi di rafetlu seen taxawaay ci réew mi ndax wax naa ko ci sama intervention yu jiitu bir na ma man ni ñoom la ca waroon def def nañ ko ca bañ ko waree def te aajowul ñu koy jéebaane wala ñu koy wax ci kaw dafa fekk nag kilifa diine moom orma rek lañ ko warlul am na loo xam ne bu naree xotti orma suñu waxee ci suuf yem ca waaye ku bañ a dégg ba mbir mi tàng sa loxo yi di nga dellu si ñoom woo leen kon ñu leen di gërëm ci taxawaay bi di gërëm kilifa aada yi bu baax tamit di gërëm ñi fi teew ñëpp ñii fi nekk ñëpp amul kenn koo xam ne politique wala parparloo moo la fi andi amul kenn koo xam ne li nga taj ci fan yii parparloo moo tax waaye ñi fi teew ñëpp leen tax a jóg ba tax ñu daj ci lu ma ci dajul man mooy Sénégal yitte gi ñu am ci Sénégal patriotisme ak am certitude ni dañu war a taxaw ngir réew mi dañu war a taxaw ngir ëllëg dañu war a taxaw ngir suñu doom ak suñuy sën kon ñoom ñëpp dama leen di gërëm man personnellement waaye dama leen di gërëm ci turu peuple sénégalais ndax peuple sénégalais la ñu taxawal taxawal nañu Ousmane Sonko ñi fi jóg ñëpp nag sonn ci bu doon jëm Ousmane Sonko rek peut être 10% yi dinañ génn wala 15% yi bu kenn naagu ba foog mi yow yaa tax sénégalais génn déedéet li tax lii am mooy yéeg-yéeg bu kenn ku ne am ni suñu réew suñu askan mi ngi traversé ay moments yoo xam ne bu ñu seetaanee ba mu demee nenn ren defe naa dina rëcc définitivement kon maa ngi ni gërëm ñoom ñëpp ci turu peuple sénégalais bu loolu weesoo may sargal jigéen ñiit ndax gis nañ seen taxawaay ci xeex bi te tey dañ leen ko mandargalee muy journée 8 mars jigéenu boor bu nekk nag du jigéenu pasteef kese jàpp nañ fay jigéenu pasteef gis nañu seen dëgër laay ak seen muñ ak seen xeex ba fi mujjee waaye jigéen ñi taxaw jàpp ci xeex bi ñi ma mun a lim ak ñi ma mun a limul defe naa Adja Yaasi na ngeen ñi toog sama wet sama avocate ay dëm boo ngi nële ñoom may mun a pousu ak keneen ak keneen su ma leen doon lim tey du jeex ñoom Aissata Sabara ñoom nu mu tuddati Mame Diarra Fall ñooñu ñëpp nag ku ma limul rek bu mu ci mer ñu delloo leen dugal leen ci journée bi di leen jaajëfal bu baax mbokk yi li xew ci réew mi doy na waar li xew ci réew mi ah def naa ñoom de croix ñooñu ëpp expérience foofu ñooñu fi gën a yàgg waaye gëw ma ni lii fi xew
mëss na fay xew ci Sénégal. Du événement 63, du événement yu ko jiitu, du 68, du 2000, du 2012, 88, 93. Ba tey jii defe naa lii xew ci Sénégal mos na xew. Ba tey jii Sénégal mooy numéro 1 ci actualité mondiale. Journal boo ubbi Sénégal mooy numéro 1 ci actualité mondiale. Kon loolu du lu tuuti, il faut que ñun Sénégalais ñu mun koo natt, xam lii li mu doon ak lan la war a marqué ci suñu histoire réew. Parce que su dee mënuñu ci jël ay jàngat waaye gagné ci ay points ba lii dootul am ci réew mi, bu boobaa defe naa dañoo sacrifice dootul jëriñ dara. Ñi seen bakkan rot, ñi si gaañu te ñu bëri, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, defe naa dootul jëriñ dara. Kon bu ñu waxee loolu dañuy delloo njukkal ni ma ko defee ci ñii nga xam ne seen bakkan ron na ci te dinaa ci dellu si. Ma def ko ci ñi gaañu, ndax ñi gaañu bëri na te am na ci ñoo xam ne gaañu yu xaw a garaaw la. Di ñaan yàlla rek mu bañ a weesu foofu, di leen delloo njukkal ndax mbir mi ñoom ak du ñun. Di ci def nag di ci jagleel ngërëm bu particulier ñi nga xam ne mooy ndawu Sénégal yi, la jeunesse sénégalaise. Di leen delloo njukkal bu particulier, nous avons une jeunesse formidable. Yàgg nañu wax ndawu Sénégal yi nii ndawu Sénégal yi nële déedéet. Suñu jeunesse daf dañu jël dañu am avance si ñun. Ñun li ma gëm mooy suñu jeunesse dañoo am avance si ñun, te taxawaay bi ñu taxaw wane na ko. Ndax ku dem di jàmmaar loog alkaat yi mu yor arme, yor lu mun a rey, yor lu mun a gaañ, yow yoroon lu say loxo te defoo ko parce que da nga am dërëm booy xaar. Ndax am na ñu féete beneen fànn ñu leen di jox xaalis pour ñoom ñu dem rey fat ay bakkan. Yow defoo ko ngir dërëm boo xaar, waaye xam nga ni sa avenir moom moo nekk en jeu. Kon ngàcce gaalaam a jeunesse sénégalaise boobu. Te ñu leen di wax ni day door rek. Bis ni ki tey na ngeen xam ni réew mi seen réew la, décision bi seen décision la. Ñun acteur politique yi si seen waaw la ñu war a doxee, yéen la ñu war a déglu. Kon bu leen nangooti di seetaan ba mbir mi egg foo xam ne buñ ko waree récupérer sax li muy yàq di boo moytu dina ëpp liñ ci mën a jëlee. Te loolu naa ci dellu si bu si kanamee. Ma wax nag ni ñooñu ñëpp nag nga xam ne sonn nañ ci mbir mi, même ñi toog seen kër di ko naqarlu, même ñi yor seen kurus ak seen sijaada di ñaan. Bu ma nekkee fii tey di waxtaan ak yéen, xam leen ni yéen yéen a tax. Ndax bu ngeen amuloon taxawaay boobu waxuma la tey jii, waxuma la ajjuma bii passé, waaye lundi 8 février laa waroon nekk rëbës. Kon tey du fii du ma toog si wax ak yéen. Kon bu leen kenn gëmloo ni dañ ñoo may faveur, may ñu faveur, waaye seen taxawaay li mu firndeel rek mooy li tubaab naan la souveraineté appartient au peuple. Mooy kattan dëgg sañ dëgg ci réew askan bee ko moom, kenn moom ko. Ñoom dañoo faral di wax loo wax ñu ne la force reste à la loi, restera à la loi. Waaye la loi mooy le peuple. La loi du député, la loi du Macky Sall, la loi du Antoine Diom, la loi mooy la volonté populaire. Ku dem nag ba sàggane ko foog ni loi yi ñu voté te peuple bi voté ko, mun nga koo jàngati di ko teg ci kaw nit ñi, peuple bi da la koy fàttali te loolu moo leen dal tey. Kon taxawaay boobu ngallawaay bu mu dañati Sénégal, bu mu dañati parce que li ñuy wax les grandes démocraties boo gisee njiit yi am lu ñu sañul foofu mooy askan bi dafay taxaw jonn di leen surveiller. Saa suñu commencé génn rek nit ñi génn ne leen lii duñ ko nangu, ñu dellu si waat. Kon ñun ñëpp dañu am taxawaay boobu bis ni ki tey. Ma wax tamit ni
ñi nga xamné ñi ngi ci kasso yi tay lu ëpp témer nit ñi ngi ci loxo Macky Sall ñi Tambacounda ñi Kédougou ñi Ziguinchor fi Dakarou ba Saint-Louis Tiwaoune fu nek japp nañ fa ay nit ño xamné sattu ñu ray ñu nit wuruñu ñu laxasu ñu ay billet détourné wuñu xaalisu réew mi sen crime moy dañu manifester ta constitution mo len jox droit ñu mëna manifester lolu ñu ngi len koy ñu ngi massawu ñooñu waye di len xamal ni duñ len sétante dina ci ñew bu ci kanamé di massawit ñi nga xamné ñak nañ ci sen alal parce que dégâts matériels yi bari na lolu du won ci cela yu mbir mi ñi jog di manifester duñu ay bandi duñu ay say say ay nit nak mën nañ ci rax waye lolu taxu len won jog tay suñu xex djublu ñu ko ci askanu sangam wala rew sangam du lol moy suñu xex waye dafa fekk da am fu mbir di toll lepp mën na ci jaxaso lepp mën na ci am waye lolu du won ci slay bi parce que ku bëgga yor rew ak ku bëgga defal rew do toj allu jambour do yak auto jambour do toj keur jambour kon lolu ñu koy massaw bu baax it ñi mu dal di massaw njabotu ñi ci faatu di len len jaal te bu soobe yalla dinañ gor gor lu ba kenn ku nek ñu def suñu délégation ñi fi nek ñepp dox ñew jaale ci len di massaw njabotu ñi gañu lañ ci mëni ci taxaw nañ ko def di massaw njabotu ñi nga xamne tay ciabi fété na len gannaaw wax leen nit sétanu ñu ñooñu ndax gannaaw bu ñu jëlé avocat yi leen wara défendre kenn ku ne ñi ngi gor gor ci lañ jëmuna jappalé ba do tu muraké wala sa njabot du tu muraké wa mbokk yi li lepp lan moko waral li lepp ci ay tissu dal ci Sénégal lan moko waral liko waral moy li tubab di wax cupidité ak boulimie du pouvoir moy xif bi nga xamné Macky Sall ak ñi mu andal xif nañ ko nguur ak yaakaar nit ñoom dañu wara mëna yor nguur gi tok fi ba faw li lepp do la ko andi mo ne de ay at ci gannaaw loolu lañu xéxoon ba ay bakkan rot fi li andi li mooy nguur gi ñu teg ci loxo Macky Sall ne ko jox nañ la suñuy moyen jox nañ la budget jox la administration jox la justice jox la armée jox la lépp loo soxla lañu bëgg mooy nga defar réew mi lañu bëgg mooy ndaw ñi am liggéey lañu bëgg mooy nit ñi faju lañu bëgg mooy tale yu baax Macky Sall wëlbu ci loolu lépp jël ko mu doon doole bu muy jël di ko teg ci kaw citoyen muy kuy politique muy kuy mouvement citoyen muy kuy société civile ku ne d'accord maag Macky Sall rek teg na doole googu sa kaw loolu moo ñu andi ci lii mu ànd ci ak ay nitam yoo xam ne duñ ko wax dëgg bal sax boo moytul ñoo ko yées moom ci boppam ndax lii am lépp nag acteurs yi bëri na de waaye li ci ëpp acteurs yu ndaw la boo ko doon seet ñeenti acteurs la muy Macky Sall Antoine Diom Malick Sall ak Bassirou Gueye ñeneen ñëpp ay supp lañ yoo xam dañ leen ni defloo ay ancien directeur domaine ak ay avocat ak ñooñu ñëpp dañ ay pion lañ waaye ñeent ñii musiba Sénégal yëpp ci jamono ji ñu toll tembe ci ñooñu la est ce que jaadu na 16 millions de Sénégalais ñeent nit rek lëmbe leen est ce que loolu war nañ koo mën a continuer nangu ci dëkk bi loo wax nag ñu ne la ñun ñoo yor nguur force restera à la loi te loi boobu duñ ko tudd lu dul bu dee opposant loi boobu dañ koy wëlbati pour mën a jot jog jot ci opposant waaye ñoom saa suñu waree loi bi war a dal seen kaw mu ne mukk du fi am ñaata nit ñoo fi def njombe yoo xam ne kenn mënu ko tudd te ñi ngi romb Sénégalais di leen nargue loolu nag nañu mën a ta nangooti loolu tax nit ñi jóg ne lii dootuñu ko nangu dootu fi am
ñu war nak di waxtaan deug ndax Macky Sall liko bewlo bokku na ci ñun sénégalais yi ñenn ci ñun sénégalais yi bala may dé nit ñi tok ñi nane analyste politique lañu ñi nane li lañu ñu nane c'est un génie politique parce que yow mën nga dal ci sa adversaire mën nga complot sa adversaire mën nga jënd sa adversaire wolbati ko ba suyu waxati do xam lu muy wax lu mu doon lool moy génie politique. Nous, on a besoin de génie d'État. Quand on a dit que nous avons fait un réel, nous avons fait un génie politique. Génie politique, moi, ce que je veux dire, c'est que Sénégalais, si on a mon deuxième mandat, je veux dire que nous avons fait parce que le résultat est fait. Mais Dieu doit le faire, nous avons fait un peu de 9 ans de Macky Sall, ce qui est un petit Sénégal. Nous avons adversaire le Tchèque. Nous avons adversaire le Fagagal. Nous avons fait un peu. Lol nak lañu mëna tun nangoti té nak li mu def dañ koy tuddé ci tuba haute trahison moy wor bi gëna reey ci wor yi mëna am ndax mom biñ ko falé dafa tek loxom ci suñu constitution dal di wat né wat na ni dina respecter constitution bi li mu def du respecter constitution bi dina nek au service des sénégalais li mu def du nek au service des sénégalais. Ku dem ba yow dong nga wéet ak sa peuple nga wéet yow kunum fi nga nek ak sa juroomi nit sa peuple nek en face de toi nga am sañ sañu yonni sa ministre bu immature mune peuple bobu yépp ay terroriste lañu peuple bobu yépp dafa am ay intérêt yu ne sen gannaaw di len financer ndaw ñi dañoo mësa gis ku len financer taxaw saga sa peuple ñepp ñepp wéet yow dong sa palais tay so démé ville soko féké fofu mom dong ak palais ciundum peuple bi yeb nek fi sudul won militaire ak armée bu nek suñu digënté tay ji kenn ay bagage am dañ koy fot lolou foké ni moy haute trahison parce que liñ ko joxone ci ay moyens du won pour muy comploter contre des adversaires politiques dama wax tay ñu né ma contrôle judiciaire warato wax ci dossier bi mané juge bi bu ngeen ci waxé ma wax ci ndax sa su ne dossier amone na fi dossier Khalifa Sall gis nañ ko dossier Karim wax na su ngeen deglo nit à 8h à 9h yena koy jox sen ben journaliste mune les secrets de l'audition su ngeen ci waxe dina ci wax ndax man kenn duma teunk waye damay garal sénégalais yi wallahi dama ko wat wallahi lañ ma tumal bu amone duma nangu ben sénégalais am xoss waxuma la bakkan di ci rot parce que bu boba duma yem ci liñ ma def rek c'est mais damay don criminel kon ñi fi faatu tay yeb man ma len faat lool duma ko nangu sama kanam borom responsabilité Macky Sall ak comploteurum ba tax nak ñu ne ab président de la république amna lo xamne du sa sañ sañ amul président de la république bo xamne warna féewale peuple di boole nit ñi ñu jàmmarloo di xuloo wala di xeex amul président de la république boo xam ne war naa gouverner ci li tubaab di wax haine ci soxor ci bañ nit parce que àndul ak yow rek nee na d' accord ma ak yow nga ne kii tey ma faagaagal ko loolu du président de la république te ñun ñëpp nag ñu war ko cee bañ a jàppale parce que discours de la haine léegi lay doog a am Sénégal. Tey da lay doog a dégg Sénégal ñu tudd ethnie nit waasoo nit ci politique wala ñu tudd gëm-gëmam ci politique loolu ñun ñëpp kenn waru koo d' accord te di ci woo ñëpp nag ba ci booleem médias yi ñun ñëpp nañu góorgóorlu opposition de programme de projet d' idée d' accord mais def ay programme semaine bu ne ay nit ñëw taxaw di saaga nit di xas nit di ngàññ nit di wax ci ñoom moom loo xam ne du dëgg suba du dugg ngoon mu yor njaboot yor ay nit yu ko bëgg yor ay militant loolu mooy taal réew nañu delloo si suñu xel mbir mi sottante xalaat la opposition d' idée de programme la waaye du opposition personnelle kenn ku nekk deram rek la am waaye xëy suba ba ngoon jot di wax ci nit di wax ci nit di wax ci nit tam ko dëmm wax ci mbokam wax ci way juuram loolu amu fi woon ci Senghor amu fi woon ci Abdou Diouf amu fi woon ci Abdoulaye Wade mi ngi fii doog a am
té dafa wara dak Macky Sall momul réew mi ñun ñëpp ñoo waroon jël suñu responsabilité té li défé na buñ ci génné dina doon leçon pour ñun ñëpp parce que ma ngi sétal programme yi je vois moins d'arrogance ñen ñi sax ñëwétuñ dem plateau waye suñu démé plateau dañuy wax ju sénd est ce que waroon nañu tok ba exi fi gouvernance de l'arrogance xey suba ba ngor jot di saga nit ñi loolu ñun ñëpp war nañ cee jël ay jàngal ki ñu dénk réew ñii nga xam ne ñooy say takk der nga xam ne kaaraange société bi moo leen tax a jóg warloo leen mettre ci benn situation bi parce que takk der yi ma gis ñoo gën a am lu leen naqari fi mu toll nii ndax xam nañu ki ñuy dóor seen rakk la xam nañu ki ñuy gaañ seen rakk la koo ci wéetal xolam seddul ku ñu jox réew war ngaa moytu loolu war ngaa moytu banqaas yi nga xam ne ci nga toog nga mettre leen ci ay situation yoo xam ne ñoom seen bopp dootuñu bëgg dara ci liggéey bi may rendre hommage nag gendarmerie nationale ci seen professionnalisme ci seen sens de la responsabilité ak seen hauteur man dama ñeen mujj naw GIGN bés bu ñu may jàpp ba tey bi ñu may déposé fi ma dem noppalu ji seen loxo laa nekk brigade de recherche nous avons une très grande gendarmerie ngal la waaye bu ñu caaxaane suñuy institution des professionnels dinañu respecter ordre mais sans zèle sans brutaliser kenn mosuma sax bëmëx kenn mosuma xoos kon ñooñu ku am lu mel noonu àdduna bi yépp ñeeñu ko nga la waaye Macky Sall bul yàq suñu réew gendarme boobu gaañu barki démb ci ñi ma yoroon la 12 GIGN yi ma yoroon la di professionnel bu mag a mag a mag un patriote une fierté pour le Sénégal ñeewante bi mu amoon ci ñi mu doon sànni grenade bi moo tax mu téyewaat ko hésitation boobu moo yàq loxoom tey kon yooyu nañ ciy bàyyi xel te gëm naa ni ni mu amee ci gendarmerie la amee ci yeneen koor kon politicien yi bu ñu yàq suñu diggante ñun biir sénégalais waaye suñu diggante suñuy institution rawatina gendarmerie armée police ak keneen ak keneen di wax tamit ni Macky Sall dafa trahir le peuple sénégalais Macky Sall mooy le seul responsable de li xew ni ci réew mi te responsabilité boobu duñ ko bàyyi mu jaas Macky Sall amul légitimité pour jiite Sénégal tey ji amu ko amu ko woon démb tey doog a ñëw ndax man bokk naa ci candidat yi nga xam ne bi ñu génnee 2019 maa waxoon candidat ñeenti candidat opposition yi ne leen position de principe du ne génn nañu génne xale yi ñu xeex de waaye position de principe mooy duñ ko reconnaître amul légitimité il est le président légal waaye du président légitime defe naa mel nu man ci ñeenti candidat yi maa yor position boobu ba léegi mosoo leen ma dégg ma ne ko président Macky Sall Macky Sall laa koy wax parce que légitimul dafa mbuxum élection yi légitimité boobu nag li ci desoon du tuuti su doon des na moo fi nekkatul kon suñu newoon ci yenn situation yi Macky Sall dañ ko war a wàccee tey jii suñu nekkoon ci yenn situation yi waaye foofu nag laa bëgg askan wi déglu ma nañu déglante bu baax a baax a baax parce que loo gis rek tey ak dal daf cee baax benn bu kenn dem pale génne Macky Sall ne day wàcc par force parce que loolu baaxul ci démocratie fi mu mën a jëmee réew mi du baax moom bu xoolee boppam ba xam ni amatul légitimité pour jiite Sénégal mu ne jóg naa man démissionné na askan bi yëpp jóg tàccu ñu préparé suñu élection anticipée ñi war a dem dem jàmmarlu waaye bu ko deful nañu ko gunge ba mandat am jeex waaye bu kenn dem ne dañu koy wàcce ñaareel bi yenn borom xam-xam yaa ngi wax dèjà gouvernement d'union nationale ñun de
sama bop la mëna waxal ak ñima andal bokku ñu djégé wuñu ben xéetu gouvernement bu Macky Sall parce que dañ ko nawlo wut bo wara mëna and ak mom ci gouvernement parce que ko dem bandi def na haute trahison mu reto wëlul ki and ak mom ci ay gouvernement légui nak mu dess ci ma bëgg waxtaan ak sénégalais yi révolution bi amna ba nopi kenn mu reto ko arrêté bu ñu néwon ciompet Ousmane Sonko yobbu wala ñu def ko De Croix ñu def ko Cheikh Tidiane Diaye wala Khalifa Sall wala ku mu ti doon du té li ma gis ni ci ndaw ñi kenn mu reto ko arrêté la révolution ya marche te gën sé guddou 2024 ñu moktaliko la ca dess moy nañu bañ def erreur yi nga xamné réew Afrique bari def nañ ko moy dañuy conduire sen révolution ba djégg ci ciapandaw bi mu am ñu ñëw né ko ciopet rawatina nak armée parce que réew amna fu muy tollu armée day jël mbir te ñaari armée day am ay puissance yu bokul fi yo xamné dañuy jël seen nit préparer len pour ñoñu jël réew mi buñu sagane ba armée jël réew mi lepp luñ doon yotu ak diko préparer dañ ko ñak motax mané nañu buñu syndrome malien baagi fi kérok buñu défé sen révolution bay waja yegg ñu né armée génn na ñun ñu top ci char de combat di taccu la né mbir mi jeexna ñak nañ ko non la amé fenen ak fenen ak fenen motax révolution bi amna ba nopi Macky Sall mënatu ko téyé kenn mënu ko téyé kon nañ ko encadrer parce que stratégie dafa baax ci lu né du lepp nak lañuy wax ci télé waye suñu responsable ñun ñëpp askan bi moy nañ ko encadrer ba yegg fi ñu bëgg yëm waye nak téwul lolu tekki wul nak ni dañoo firi Macky Sall rek diko sétal nañ koy encadrer moy dañuy exiger imposer ben agenda à partir d'aujourd'hui parce que lolu le peuple bi bëgg te peuple bi moy imposer le rapport de force kenn ci ñun mënul imposer rapport de force isolément ñun ñëpp suñu dajalon suñu parti mënuñu ko peuple bi mo mëna exiger imposer rapport de force rapport de force bobu nak bokku na ci ben luñuy exiger la luñu ñaan Macky Sall de amul layam layam yi luñu exiger Macky Sall la bu ci ñëk moy ñi nga xamné seen bakkan rot na ci mbir mi té muy responsabilité mom Macky Sall nañu jox ndampay seen wa famille mënul tax ñu rattraper li ñu ñak waye lolu le minimum la ñu baña goré di ba melni mom ndax mom bi nit ñi xexé 2011 ba ay bakkan rot ci bi mu togué ci nguur gi da leena faté ñenn ñi sax commencé ñaxtu ñu tejj leen kasso ñi nga xamné seen bakkan rot la ci exigence Macky Sall ak état du Sénégal dañu wara jox ndampay seen famille ñaarel bi moy ñi ci gañu dañ leen wara jox indemnité civile et militaire nak la wax dañ leen wara jox ay indemnité jappalé len ñu mëna faju ci numu gëna rafété ñaarel bi du luñuy ñaan Macky Sall tamit moy prisonnier politique yi mu japp na len libérer immédiatement et sans condition té nak premier point bi ma ñëk wax gannaaw bu ñu né réparation ñu ngi exiger ñu ubbi une enquête indépendante parce qu'il faut ñu xam kan mo tiré ak kan mo ray ay affaireu balla gay jaar na fi leen ak leneen ba légui kenn xamul lu xew ak kan la lolo tax nit ñi di am fit défat enquête indépendante ñi wax nak ni ñi ngi déposer une plainte auprès de la cour pénale internationale parce que li c'est des crimes contre l'humanité té ci nguuru Macky Sall la xewé fi Sénégal ñettel bi moy bis ni ki tay dootu ñu nangu Macky Sall di persécuter les opposants ak les honnêtes citoyens di len espionner di len mettre sur écoute
la terreur va changer de camp. Dootu ñu ko nangul Macky Sall. Yoy il faut mu jeex tay demb de ngeen gendarme pour démissionner parce que def na ligéem nim ko wara défé ñu envoyé ko ay police ñukay espionner suba ngor. Macky Sall mom lan lañu tek wala mom moy Sénégal lolu dina tak bis ni ki tay. Ñaarël bi moy ñi nga xamné ay ministre yu mu jël mom ay Samba Boy yu jël jox leen xaaliss ñu yor ay jiasi ak ay fétal di fit nit ñi exigence nañ leen identifier japp leen livrer leen à la justice ñu atté leen ñom ak ñi leen yoni nak ñom ak seen commanditaire. Juromel bi moy Macky Sall bëgg na ko bañ na ko dina créer les conditions pour ñu mëna dem ci ay élection nu mu gëna léré ay wuruj fichier électoral jeex na ci Sénégal yor say carte d'identité né duma ko jox ndaw ñi parce que andu ñok man jeex na ci Sénégal. Macky Sall dina créer les conditions li ñu mëna démé ci élection xamné ñepp lay tollolé ku peuple bi tan ñu né ki la. Juroom bennel bi moy ci nu mu gëna gaawé il faut ñu organiser élection yi ci élection locale sénégalais tan seeni maire parce que maire yo xamné sen mandat lay mu def 10 ans kenn mu ratu ko nak dina organiser élection législative en 2022 sénégalais tan sen député jox sen bop assemblée biñu bëgg waye dina organiser 2024 élection présidentielle ci nu mu gëna rafété li lén rek mo mëna don exception moy mu dem ba xamni mom diriger tout Sénégal amatu légitime Sénégal mu né démissionner na ñu def élection anticipée waye duñ ko may ben report mu tok nan may bumi may set kañ la koy def ak numa koy defé koku mom jeex na Sénégal. Juroom ñaarël bi moy na dello ñi mu xaj sen droit civique benn ci Khalifa Abubakar Sall bi ñaar ci Karim Wat parce que lo xamné yëkëti gëkku dem ba juridiction internationale ñu né la jaarul yoon nga né damay jaay doole kooku du nekk candidat ci réew mi loolu suñ ko sétané ëlëk ci man la ñëw gannaaw suma ci keneen lay dem dootu fi nangu élection luddul ko ku fi wara nekk candidat nga wara nekk candidat sénégalais sét ku leen doy bi tan ko waye Macky Sall moy tan kuy candidat ku dul candidat loolu jeex na Sénégal. Juroom ñettel bi moy mom Macky Sall na taxaw jakarlok sénégalais yépp amul mo bon vouloir wala ni wi ni non fi non rek mo fi am na jakarlok sénégalais yépp né 3e sax dootuma ko tuddu waxuma la mandat amu ci droit te peuple bi néna amu ci droit peuple bi néna 2e mandat sax doyal nañu waye nek républicain motax dinañ ko bayyi mu yeggali kon bu mu fi taxawati nan ay ni wi ni non ak yu demet jeexna 2024 Macky Sall n'est pas candidat au Sénégal bu amé benen république bu mu am nak mën na fa dem nek candidat. Li lepp nak dafa am lu mu andak moy limay ñaan le peuple particulièrement les jeunes bu mobilisation bi wagné ko mukk nak tay lañu wara gëna mobiliser wu chacun et chacune kenn ku ne ci ñun amna sañ sañu jëfëndiko akam bi nga xamné constitution bako may ni man duma nangu ko ma note lool ngeen def tay ji lool ngeen def fan yi yépp wessu nañu continuer mobilisation bobu waye na doon mobilisation pacifique parce que dafa am lu Macky Sall fokati won ci ñun moy kenn amatul won sañ sañu def rassemblement wala nga def marche tay won nañ ko ni ci par force dinañ ko def parce que constitution moñ ko may te kéro bu ñu koy may dafa ne déclaration ngay def amul autorisation déclaration la bala may dé ñu né marche non autorisée France mëna bay nit ñi ñu manifester Canada mëna ko bay keneen ak keneen Turquie yow fi nga dëkk Sénégal ñu la do fi manifester parce que son excellence Macky 2e néna kenn du fi manifester loolu jeex na ci Sénégal may proposer
ñu continuer manifestation yi djel benn fan wala ñaar ci semaine bi 1 million de sénégalais nañu génn yor sen drapeau national xol fu ñuy dem fuñ koy défé dem taxaw fa exiger que li ma wax 9 mesures yi ak yenen yo xamné après concertation dina ci yokku Macky Sall da koy respecter wala dootul am jamm ci réew su amé kuy tit désormais Macky Sall lay doon waye dootul doon ñu lolu jeex na ci réew may wax nak gannaaw mo waxé li jëm ci Macky Sall may lancer un appel ñun ñi ñëpp nak di acteurs politiques askan wi mérité na des acteurs politiques qui soient à leur hauteur ñun ñëpp amatuñu droit yenn yi nañu sargal askan wi nañu dello politique sa noblesse nañu jël engagement ñun ñëpp war ko ni peuple bi rek moñu ñor kenn néw fi di politique pour xaaliss boy am ku bëgg ay milliards outil ko fenen waye politique servir ton peuple la ya ci sonu dépenser ci ñak ci ba dé waye waro ku fokk ni ci milliards ci politique nga amé milliards ndax nga sa bop lolou dafa wara dak sénégal mën nañu am ay projet yu wuté mën nañu am gis gis yu wuté waye ñun ñëpp nañu bok bëgg réew mi nañu bëgg réew mi jaay intérêt réew mi li Macky Sall def dafa wara dak suñu ressources naturelles nga jaay suñu marché public nga jaay lu la neex nga def lolou jeex na ci sénégal kon dama bëgg ñu nit peuple bi waru ñoo gëna goré man dé man Ousmane Sonko je ne mérite pas ce peuple là je ne le mérite pas gisuma lan la def ba peuple bi wara daj li mu daj ci ñun kon ñu nit nañu jël engagement solennel ni bis ni ki tay un nouveau départ lañu jël parce que réew mi yomb na défar dé te peuple bi amatul droit un troisième ou un quatrième départ bi passa doit être le bon départ soudé nak dañuy ngagn ñi fi né ba jëlé len fi ñew def lañu défon wala lu ko yes défé na bu au bout du compte peuple bi moy mujj génn ci ñun ñëpp kon lolu ci lu jëm ci ñun la nga la way nañ ci gor gor ma yok ci benn poñ lama ci waxtaan bari na torop waye dafa fekk li tubab di wax machiavelisme ñu bëgg utiliser yenn yi à des fins strictement politiques may sanni ay kaddu jëmele ko ci Casamance une dernière fois samay mbokk lay waxal wala lenn ci samay mbokk ndax yalla may na ma bokk fepp ak lu nit mënon japp ba tax nga jël ngandaay dugg ci all bi japp ni dañ la xeb japp ni dañ la bolewul japp ni citoyen de seconde zone nga bo xolé li xew tay ci Sénégal di nga xamni lolu amut ndax gannaaw ma doone doomu Sénégal doomu Casamance waye ñi ñepp jog taxaw muy Touba muy Ndar muy Fouta muy Bakel muy kenn sé ties ak fenen ak fenen jog taxaw sétuñu ki fu mu bok dañu ne deug jotna dañu xex deug kon lima leen di ñaan moy ci 6 mois yi juroom benn wër yi lima ñaan samay mbokk ci Casamance ku ci yoron gannaay nang ko tek genn ci all bi ku ci yoron gannaay nang ko tek sans condition genn ñu bokk nday bokk bay parce que ñun ñep sénégalais lañ ñun ñep africain lañu gannaaw ga genn andak suñu armée fepp fu nit min nekkon genn woné carte yi ñu genné mini genné ndël yi sauver population yi bu ñu nangoti ñu ne dañ koy régler par la voie militaire parce que ki tiré ak mi tiré ñom ñep doomu sénégal lañu ñun ñep benn lañu kon lolu muy appel bo xamné ma koy lancer parce que luma ñora ñor la te bo sété li xew sénégal tay di nga xamni sénégal yépp woné na ñun ñep benn bop lañu kon li lañu bëggon sanni ci cadre yu gatt di wax tamit ni ci li jëm ci mbir mi nenañu contrôle judiciaire la man nak acteur politique la sama indépendance politique kenn duma ko xagn lool mom mayuma ko kenn ñaarel bi ñun musuñu daw justice combat de principe moy
li suñuy ak ak li yoon wax ni lii la nañ ko jaarale foofu ba tey jaarewuñ ko foofu te dinañ ko continuer xeex ndax suñuy avocat ñi ngi def recours yi waaye bëgg nañu ci ni mu gën a gaawee ci ni mu gën a gaawee ñu dem ci procès ba ni mu gën a gaawee bu boobaa yooxu dina jib fuñ ko foogee wu loolu may remercier it ci présence dame yi parce que tudduma góor ñi waaye bés bi bésu jigéen ñi la madame le ministre Aminata Lo Dieng di ko remercier bu baax ci présence am ak ci taxawaayam ci combat bi ndax ci bi mbir mi commencé rek la daw si kër ga. Donc je vais récapituler plus brièvement en français. Je crois qu'on peut passer sur la minute de silence. Commencer par remercier tous nos guides religieux et coutumiers pour une fois le rôle de stabilisateur et de médiateur qu'ils ne cessent de jouer lorsque nous, hommes politiques, nous sommes dans un pays qui s'appelle le Sénégal avec ses spécificités. Et c'est une grande chance pour le pays. Féliciter, encourager et remercier toutes les femmes qui ont pris part à ce combat puisqu'on est dans la journée du 8 mars. Et dire aux Sénégalais que j'ai le cœur lourd. Depuis quelques jours, mon sommeil se trouve très perturbé. Non pas par l'affaire en question, parce qu'elle me reste de marbre, mais parce qu'il y a eu trop de dégâts, trop de victimes. Méridional.